asalaamaaleykum suñu mbokku journaliste yi maa ngi bëgg trop ci daje bi tey président Habib ci introduction wax na solo daje bi yónnee na message am man nag sénégalais yi laay waxal ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitim réew wax ak waa Afrique wax ak àdduna bi dañu génn léegi ci ñaanal ñi nga xam ne yàlla moom na leen encore une fois ci lii ñu génn muy 17 juin bi 17 juin bi doon manifestation boo xam ne ñun ñoo ko sabab def lañ ca war def pour mu am ci jàmm am ci yoon ñu aw fa ñu war aw parce que dama bëgg ñëpp jàpp loolu dañ ñu autoriser le 8 juin yàlla def ko mu rafet mu taaru mu am ndam ñu ni dañ koy defaat le 17 juin aw fa ñu awoon wax lañu waxoon ak ña ñu doon waxal ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal daal di bëgg laxas jaan ci loolu yéen ñëpp suivre ngeen débat bi am ci légalité opportunité bu rassemblement wu 17 juin bi aajuwul ñu di ci dellu si parce que fàttali woon naa leen ko fii bi ñuy mujj wax ak yéen raison yi nga xam ne moom la ñu avancé woon pour ni waruñu tenir raison yooyu taxawul dama ni de 1992 à maintenant il y a toujours eu une pré-campagne dans ce pays toujours ren ñu ni ñu kenn du fi wax kenn du fi dox sous quel prétexte pour quelle raison di évoquer loo xam ni amul bopp amul genn te kenn mënu koo nangu communiqué sénéra bi communiqué gouverneur ba ci cour suprême bi weddi boppam et c'est ça qui est bizarre et qui est devenu dangereux au niveau de nos juridictions je fais partie de ceux qui avaient continué à croire en la justice de ce pays en pensant que certaines règles kenn dootu ci dellu si parce que lu ñëpp d'accord la parce que ci même situation ci même problème su ca juridiction waxee waxaat ca su weddee boppam am nañu problème ñun ñi gëmoon ni lu nit ki wax rek ca lay dee et personne n'a compris que l'article 161 que l'article excusez-moi c'est l'article 61 puisse être un prétexte pour que ñu ni Sénégal pré-campagne dootu fi am parce que loolooy dëgg gi su ñu jàppee ci li Cour suprême décidé léegi mooy que ni à 1 mois des élections ou en tout cas d'un scrutin national kenn amatul droit dox wax daje def mais on est dans quel pays loolu la kenn mënul nangu loolu la xel mënul nangu et c'est pourquoi il est heureux qu'on ait constaté que tous les sachants que la société civile que les gens responsables aient dénoncé cet état de fait dafa am lu yàggul lu fi ne le président Macky Sall élection locale yi weesu yéen ñëpp suivre ngeen ni campagne na def na tournée économique prétexte pour dem
inauguré et tout pourquoi mu waajoon dem Kolda ba muy waaj dem Kolda xanaa texte bi amu fi woon wala daf ko xamul woon wala ñi koy conseiller dañ ko xamul. Ce fut un stratagème pour que moom mu renoncer à sa tournée de Kolda et que sa majorité ait renoncé à son rassemblement pour jéem a naxtaal wala nax askan wi ci ñun kat lii ñu bëgg a teg ni yoon la ñun respecté nañ ko te xam nañ du yoon. dama dellu si ci loolu pour ngeen xam tout ce qu'on a vécu le 17 parce que le 17 nag c'est à marquer d'une pierre blanche dans ce pays. nit ñi ñàkk nañ ci seeni bakkan ñoo ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla xare àjjan parce que nag espèce u xeex la boo xam ni dafa waroon mais surtout pour ñun jihaad la woon parce que nit ki suy xeex ngir li mu gëm suy xeex ngir li mu moom ak jaamu yàlla yam te jaamu yàlla suy xeex ngir gëm-gëmam mani su ca dee wàcc na suñu doom yooyu suñu rakk yooyu suñu jarbaat yooyu nga xam ni wàcc nañu liggéey ñoo ngi massawu seeni njaboot seeni wayjur seeni mbokk seeni xarit ils sont tombés sur le champ d'honneur fekki ña faatu woon mois de mars waaw réew mi moom xanaa sénégalais dañuy bëgg a gàtt xel de 1960 à maintenant nañu wàññi régime yi fi tegaloo ñaata yoon la am ay bakkan yu faatu ci rassemblement ngeen xool rek de 2012 à maintenant ñi bakkan yi fi rot ci ay rassemblement. Il faut que les gens prennent conscience de ça. Ce régime est intrinsèquement violent et intolérant. Il est meurtrier. Et ce n'est pas normal. Je pense que il faut que réew mi di fàttaliku parce que xam nga day toll foo xam ni dañ naan ñëpp a yam ñëpp a yamuñu donc suñu jarbaat yooyu suñu mbokk yooyu ñoo ngi massawu seeni njaboot di leen jaal di leen ñaanal yàlla xare leen àjjal ñu teg ci plus de 200 otages 200 otages ay nit ñoo xam ni ils n'ont eu qu'un seul tort vouloir exercer leur droit de citoyen lii neexuma ma génn pour wax ko ñu yenu leen pour des prétextes fallacieux priver leen de leur liberté. Ce pouvoir est véritablement liberticide. Déthié maam nu mu tudd maam Diarra Ahmed Aïdara ak bépp xale bu ca topp da ngeen nekk ci xare vous êtes des modèles et des exemples dans le combat que nous menons pour défendre nos droits parce que affaire bi foofu la ñu toll suñuy àq ak suñuy yelleef la ñuy xeex le 8 biñ ñu bàyyee ñu organiser gis ngeen na mu rafete na mu jekke coow jubul mais ñii mënuñu nangu dans ce pays que kenn def lu réussir defe nañ ni saa yu nit ñi réussir dara rek defet la pour ñoom ñoo xat xol ñoo tuuti xel te ñoo gaaw fàtte ñooñu jàpp dañuy wax ne nañ leen bàyyi soo xoolee prétexte yi ñuy avancé gum de li ñu allégué d'abord li ci gën a ñaaw c'est des députés en session
pour ñaar ñi ci des ay maire lañu dans leur propre ville. Ahmed Aïdara nee na alkaati beeg ñëpp dafa tàmm jóge këram di dox ba bureau keroog da doon loolu lu mu daan tàmm def loolu la doon def ñu yéen a ko tëj. Déthié Fall ak ñu ne taxawoon fii di wax demul sax ca lieu rassemblement ba gendarme yi ñëw muy wax ak ñoom ñu nax ko piégé ko kaay ñu waxtaan mu dem di leen déglu ñu yenn yóbbu. Maam Jaara Faam di seeti Barthélemy Dias ñu yenn yóbbu. xam nga façon boobu moo jekkadi moo rafetadi ñoom ak 200 et quelques camarades yi góor jigéen mag ak ndaw yi ñu jàpp ce sont des otages pour jéem def pression ci ñun pour que lii nga xam ni mooy combat bi ñuy mener pour les principes et pour la liberté ñu mën ko bàyyi. duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg parce que lu ñu gëm la. daf ñu wóor ni lii ñuy def mooy yoon lii ñuy def moom la ñu war def parce que Ablaye Bathily fàttali na ko démb barke démb nee na réew mi la lutte a toujours libéré et que tous ceux qui ont voulu s'affranchir et s'émanciper l'ont obtenu, l'ont fait par la lutte. mënuñu dëkk ci dëkk boo xam ni on va émasculer la liberté duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg on va se battre on continuera à se battre donc pour nos otages lu mu ñu jaral rek danañ ko ci def. ñeenteel bi mooy que le 17 mars le 17 juin c'était un combat pour la liberté qui fut un grand moment de manifestation populaire parce que il faut que nit ñi ràññee dañ ni ñu du ngeen manifester ñun li ñu bëggoon mooy dem toog waxtaan ak nit ñi dem ñu xëy encercler place de la nation ci guddi ga ñu ni suñuy nit ku mën na egg place de la nation ku mënul fa nga nekk manifester fa manifester nañu wala manifester wuñu il est indéniable qu'on a manifesté l'opinion nationale et internationale est témoin de ce que les jeunes, les femmes, les hommes qui sont des citoyens, pas que des militants de Yewwi seulement, mais ce sont des citoyens, se sont répandus dans la rue, dans les rues, pour exprimer leur mécontentement, pour dire le droit à exercer leur liberté, leur droit à manifester, parce qu'il est sacré que chacun se batte pour li mu moom. Et liberté, kooku nit a ko moomal boppam. Donc ce fut un succès. Que je lise, qu'on dise de force et rester à la loi. Dañuy ree quoi. Parce que la loi, c'était de nous laisser manifester. C'était ça la loi. La loi, c'était de nous laisser faire notre rassemblement. Quand on nous interdit de le faire, on viole la loi. Et c'est nous qui exercions ces libertés-là qui étions en train de respecter la loi parce que réew mi weesu nañu fu ñuy war di tere ay rassemblement xanaa dañu bëgg nag amnésique fàtte 2011 a ngi fi dara xew dara yàggu fi li fi xew 2011 ñëpp ngi koy fàttali ci réseau yi dañ ko dul nangu et je crois que à travers le monde toutes les manifestations de soutien, tous les reportages de la presse nationale et internationale attestent de ce que ce rassemblement fut un succès. Parce que li ñu amaloon solo mooy ñu manifester nit ñi xam ne kenn du nangu fii nooteel et il sera toujours ainsi il en sera toujours ainsi na ko nit ñi xam.
ñuy wax ne ñi fi jóge ak seeni njaboot ñoo ngi ànd ak ñoom ci métit beeg naqar incha allah daañ dem Ziguinchor seeti njabootu ñi yàlla jël seen bakkan ci Ziguinchor ak ci Bignona massawu leen mais surtout jaajëfal leen. Ces morts sont des héros. Ils sont morts parce qu'ils exerçaient leur devoir de citoyen. daañu dem màggal leen daañu dem ñaanal leen parce que loolu moo ñu war ñii ñu jàppit ñu ngi seen wet kenn du bàyyi kenn xam nga ñoom nee nañu ñun dañuy manifester nëbb suñuy doom mais comme que ñemewuñu génn ci mbedd mi xamuñu ndax suñuy doom a ngi ci bitim déet c'est ça le vrai problème. Nos enfants étaient dans la rue avec nous waxoon naa ko dama koy waxaat nos enfants étaient avec nous dans la rue parce que affaire bi dootul affaire u njaboot ak famille c'est un problème du devenir des jeunes et des enfants de ce pays seen ëllëg moom la ñu interroger seen ëllëg moo leen jaral xeex moo tax amul doom amul mbokk amul xarit amul jarbaat amul camarade ñëppay génn bokk def ko moo tax ñi dem ñi ñi jàpp ñi gaañu ñu nag ñoom ñoo bokk sort incha allah on est en train de nous organiser pour que ku nekk xam ne jëlawaar nga ci xeex bi garmi nga ci li ñu bokk daañu taxawu ñëpp daañu jàppale ñëpp daañu ànd ak ñëpp parce que nag Yewwi Askan Wi réew mee tax du suñu bopp parce que li ma bañ mooy nit ñi jàpp ni ay poste député ñuy tax ñuy xeex pas du tout man duma candidat ñi ci des ñi ci bokk ñëpp dañuy candidat xeex bi defuñu ko pour suñuy bopp nos petites personnes importent peu dans ce que nous faisons comme nous dañuy xeex pour ay droits dañuy xeex pour des acquis démocratiques dañuy xeex pour la consolidation de la démocratie dans ce pays parce que suñu ko xeexul suñu moytuwul tournant bii ñu jëm miig lañ ñu bëgg a imposer te duñ ko nangu te duñ ko def duñu noppi duñu toog duñu tëdd dañuy xeex loolu moo ñu war c'est notre devoir aujourd'hui du problème mu député ñi ñu fiy tudd ñëpp ku nekk nekkoon nga député wala nekk nga député donc du am du guléet mais c'est un problème de principe c'est un problème de droit may wax askan wi rek ni Yewwi Askan Wi nous ne sommes pas des prétentieux dañu xam suñu bopp xam li tax ñuy jóg ak dox ak a wax dañu gëm nag suñu bopp gëm suñu réew gëm suñuy droit looloo ñu tax jóg aucune prétention chez nous mais xam nañ suñu bopp xam nañ fi ñu jëm xam nañu li ñuy yéene askan wi tax ñu jóg ni ñoom la ñuy dox xeexal donc na nit ñi xam ni xeex bi day door te day continuer maa ngi leen gërëm leen sax. jërëjëf président Khalifa.